mbokk internet yi ñu ngi leen chat bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen nekk aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar dañ koy tàmbaleeg li ngeen mooy 25e journée bu Ligue 2 bi jeexal na seen ay journée ci jour bi comme ni nga ko fësalee ñu mën cee nemmeeku waali daan bi nga xam ne ginnaaw gi ba mu daanee am ci ñaari bal ci dara loolee kat da koy may mu valider kat ticket bu koy may mu dem ci Ligue 1 bi waaye ña nga xam ne ñoo topp ca ginnaaw mooy ko ay poursuivant am xëccoo bi nag metti na ci noonu ñu mën cee jàpp lajj bi AS Douanes def na ko devant HLM de Dakar kon lajj boobee mooy tax léegi ñu ci 5e toog bi ndax ASEL mooy fekk ci Ndiambour daan ko 3-1 comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi. kon buy soxnikoo ci Galsen Pro peloton de tête bi ñi la tëddee ASC Walidane am na 43 points Oslo 40 points HLM de Dakar 39 points ASEL am na 38 points kon ñeenti club yooyu pour l'instant nag ñoo gën a jekkandi pour jouer ci Ligue 1 bi la saison prochaine waaye nag des na benn bëccëg lépp mën naa xew. ek ci xibaar ñi ngi fësal suñ gaynde yi am guñ fukki at ak juróom jàpp leen bu baax ñooy terminé ci ñetteelu toog mooy ka médaille de bronze ñoom ñi ngi doon dox loolee di coupe d'Afrique ci wàllum scolaire ek ñi ngi fësal li nga xam ne mooy la sélectionneur national benn moom mooy Souleymane Diallo fësal na nag ñaar fukki gaynde ak ñetti yam ni ñoo war a amal wàccaay pour doxal ci li nga xam ne mooy CHAN 2024 pour rappel pays bi nga xam ne nag moo ko war a dalloo xamaguñ ko. ci liste boobee ñu mën ci nemmeeku les champions yi nga xam ne mooy Marc Philippe de TFC de même kay naatangam yu ci mën ni Youssouf Sagna Serigne Mokhtar Koité comme ni nga ko fësalee de même kay joueur Jaraaf Souleymane Cissé pour ne citer que et que fédération sénégalaise de football seen ay xibaar dinañ amal li nga xam ne mooy tirage au sort bu quart de finale bu coupe du Sénégal de même que wàllum demi-finale bi ce vendredi bi à partir de 10h. président bu fekk foot bi nag mi ngi yëkkati ay kàddu di jéggulu kookee di Marc Brice technicien belge boobee ginnaaw gi seen jàppante bi doxoon ci ay bés kookee di Samuel Eto'o comme ni ko avec grande humilité mu def lu ni mel. et que sax ñi ngi fësal ci benn lettre bi nga xam ne voilà fësal nañ ko moom mi nga xam ne mooy Marc Brice seen ambassade foofee ci Belgique en Cameroun jàpp leen bu baax moom aussi dox na ci ay tànk jàmm ba tax na moom dañ koy maintenir à la sélection des Lions indomptables et que sax fësal na listam bi nga xam ne ñoo war a doxal ci éliminatoire bu mondial 2026 ci éliminatoire yooyu ñu descente ci ndax jàpp leen Algérie fësal nañ seen liste pour doxal contre Guinée ak Ouganda waaye nag laanu surprise bi mooy que kookee di Riyad Mahrez moom nag wóoluwuñu ko ek moom li muy naqarlu mooy que voilà nag coach bi wala boog fédération bi jokkoowuñu ak moom alors que moom li mu waxoon mooy que dafa amee kat gaañu jeune bu ndaw dong da ci zone bi kon moom lim soxloon mooy que voilà ñaari fan yëpp dina ko toog noppalu ek mën na ñëwaat ci joonte yi kon moom comprendre lan mooy waral kat wóoluwuñu ko tout puissant Mozambique ñooy champion foofee ci Congo comme ni nga ko fësalee. jëkk jàpp leen ñi ngi félicité bu baax kooki di Aliou Badara Fati BM jënd raay bu njëkk club congolais boobee et que sans oublier Lamine Ndiaye BM saay bu fa ñëwee def fa travail bu mucc ayib pour rappel ci demi-finale bu Ligue des champions bi lañ leen éliminé devant Al Ahly barrage ale bu Ligue 1 bi jàpp leen Lamine Camara bi nga xam ne passe décisif sur le premier but d'Ismaïla Traoré bi nga xam ne sama égalisé contre Saint-Étienne club bu laay jox comme ni ma koy faralee di wax waaye nag les verts et blancs ñoom ñooy mujjee daan nag ñaari bal ci benn ek jàpp leen joonte yooyu voilà nag mën naa ne dinañ xam ki nga xam ne mooy joxal li nga xam ne mooy Ligue 1 bi ce dimanche bu fekkee ki nga xam ne mooy Lamine Camara dinañ ci ñëwaat boo leen taxiloo ci biir xibaar yi ek nag FC Metz nag amal na déggoo ak Georgien bi nga xam ne jàpp leen nag jaay ci Ajax wane fa boppam mu delluwaat ci club Metz boobee ci noonu dafa amal clause boobee club Metz levé na ko ci kookee di Mika Tarjuk jàpp leen ñu koy xayma yi 13 millions d'euros buy soxnikoo ci The Telegraph. ñu desandi ci France nag kookee di Alexandre Lacazette xam ngeen ne contrat am léegi mu jeex avec waa Lyon moom même def na fay jaloore ba bi yooyu mën naa ne sax may na leen ñu delluwaat ci coupe d'Europe bi jàppale nag ay club saoudien ñoo ñëw teg ay koppar yu duun lool comme ni nga ko fësalee jàppaleen kayitu xibaar bi mooy équipe mu ne est-ce que capitaine lyonnais boobee kat dina mën a bañ kat koppar yu nu mel ndax kat Arabie Saoudite seen amab koppar kenn du ko lamee bu fekkee kookee ki ñu naan Youssouf Fofana moom dina quitté Monaco ci noonu club bi may bëgg la ñu ngi xëccu nag muy Atlético Madrid Arsenal AC Milan wala boog Paris Saint-Germain kon voilà avant Europe bi nag dinañ xam
fan la Fofana di doxal équipe moo fësal xibaar boobee. Bu fekkee Monaco bi am seen joueur bi nga xam ne jàpp leen mooy Mohamed Camara ginnaaw ba mu lànkee ne du indil ndimbal ci xeex boobee ñu naan lutte contre l'homophobie mu jël drapeau LGBT boobee comme ni nga koy fësalee mu nëbb ko et que sax ba ñuy amal photo bi moom mu làqu comme ni nga ko fësalee jàpp leen mag voilà ñu bëri ñaawlu ko rawatina seen ministre des sports ci noonee teg nañ koy daan ligue bi nag teg na ko ñeenti match yi nga xam ne du ko mën a doxal buñ tàmbalee saison bi. ki dàq dugal ci Arabie Saoudite mooy Cristiano Ronaldo ñu jox ko Golden Boot avec 35 buts waaye nag coach bi moo fa gën a xarañ beneen nattango portugais la muy Jorge Jesus bi nga xam ne mooy yor Al Hilal de Kalidou Koulibaly. liñ fësal wala boog sax moom moo ko fësal muy Edinson Cavani nee na dafa jël li nga mooy retraitam international loolee kat mu ngi koy fësal ci ay réseaux sociaux kon xibaar boobee des naka toppandi ñu utali ci Angleterre. kii nga xam ne mooy Rio Ferdinand mu ne nag jàpp na actuellement le meilleur défenseur wala bokk ci saison bi génn nii du keneen ku dul William Saliba waaye William Saliba boobee Arsenal dañoo tëdd ba lank ci suuf nekkat duñ ko libéré benn yoon mu doxal JO yi ndax ko kii di Thierry Henry mooy seen coach mi ngi sàkku à ce que kat ñu mën ko intégré ci équipe am boobee mu indi leen doole. et que ñu descendé ci club Gunners boobee Fabrizio Romano mu nekkat ñoom ñu ngi waajal seqal waxtaan kookee di Mikel Arteta bu ko defee moo xaatima contrat bu bees mu dem ak ñoom ay at yu takku lool. et que ñu wéyale xibaar yi voilà Benjamin Sesko bi nga xam ne mi ngi wane boppam ci saison bi sax la ñuy wax wane na boppam ci Leipzig moom nag buñ maywul dina wutale ci Arsenal ndax Arsenal pare nañ kat lever clause bi am ñu koy xayma ci 50 millions de livres sterling. Fabrizio Romano ci ay xibaar mu ne Crystal Palace kat ñu ngi ci waxtaani pour signer kookee di Job Bellingham bi nga xam ne moom mooy rakku Junde comme ni nga ko fësalee nag moom fukkeet ak juróom ñett la lambo ci at mi ngi doxal ca Sunderland kon ñoom dinañ wéyale waxtaan yi mën a dalal kookee di Bellingham. Brentford intéressé woon nañ lool ci signature bu Luis Guilherme ailier droit bu 18 ans la nag ma ngay doxal foofe ca Palmeiras en Brésil et que kookee di Kylian McKenna bi nga xam ne club yu bëri bëggoon nañ ko ginnaaw bu def ay jaloore yéegal Ipswich Town jàpp leen bu baax moom dafay wéyle club boobee ginnaaw gi ba mu fa xaatimee contrat. Mail Sport mu nekkat Brighton ginnaaw gi demu désert bi ñu ngi wër kan moo ko war a uutu ci noonu la galuwaa bir mooy SF Kopa boo leen di fàttali ko mooy Nottingham ñu dàq ko fa jàpp leen bu baax mu ngi joonu utile ci club boobee Southampton dañoo envisage recruter ku ñaan Jack Clark ailier gauche nag bu 23 ans mi ngi doxal ci Sunderland The Telegraph moo fësal xibaar boobee beneen coach bi am gañ ngeen ko gis mooy Frank Lampard benn candidat potentiel la nag pour remplacer kookee di compagnie bi utile na ca Bayern jàpp leen moom kat buñ moyul di Lampard dina doxali foofee ca ban lay doon seen coach ñu wax as lëf ci club bu Sky Blues boobee di Manchester City Pep Guardiola nag jot naa waxtaan ak kenn mooy Jack Grealish wax ka liñ doxal ci saison bi ak taxawaay bi an moom lay séntu ci moom pour la saison prochaine ñoom ñaar ñu jàkkaarloo mu wax ay dëgg yu leer nañ ek nag ñoom ñi an mooy citizen yi intéressé nañ lool ci Rodrigo bés buy jógee nag ci Real de Madrid comme niñ ko fasalee nag buñ soxnikoo ci Marca club yu bari dañoo bëgg nag profité wu ci déclaration yi nga xam ne voilà c'était maladroite comme ni nga ko fasalee naam doon na ko xaw a joyanti waaye lu ko wéy déjà parti ba tax na club bi kat ñi ngi xëccu di ko pii si ay bët bil de mu ne Man City intéressé nañ lool ci ku ñu naan Michael Zetterer gardien bu 28 ans la nag benn doomu allemand la mi ngi doxal foofee ci Werder Bremen buñ soxnikoo ci Bild ek kookee di Federico Valverde mu ne nag voilà ci saison bi li nga xam ne nag moo match bi gën a metti liñ dund mooy contre Man City nag vraiment nag c'était difficile sonnoon nañ lool biñ ko laajee ndax match boobee di nga ko joué waat moom ka nee na déet lay wax ndax voilà citizen yi tegoon nañ leen lu metti loolu waaye ñoom ñu génne ci ak seeni pexe. Griezmann bi ngeen mi ngi woon en conférence presse jàpp leen bu baax moom kat li nga xam ne moom la yëkkati ek mën nañ ko ci jàpp ci ay kàddoom mu ne dafa bëgg a descendi en Europe ek bu fa descendé club biir may Atlético Madrid bi ñëw na fa depuis 2014 ci diggante ñu aale ko Barça mu delluwaat fa jàpp leen nee na kat fa la bëgg a jeexalee carrière am waaye nag jàpp leen buy sooli ko ci Mail Sport lii nga ne mooy clause ñu koy xayma ci 12,8 millions de livres sterling club bu ko teg mën nañ ko jaay waaye loolee yëpp ci ay waxtaan lay aajo Celta Vigo ñoom dañoo bëgg a signer kookee di James Rodriguez bi nga ma ngoon ca Real de Madrid kon bu ñu joueur bu Everton bi il a passé pas mal de club kon libre de tout contrat colombien boobee jàpp leen buy sonnikoo ci Gay Globo ndax noo telewaat ci Espagne. ginnaaw gi bañ ko nommé entraîneur bu bees ca Barça kookee di Hansi Flick jàpp leen bu baax
day compter lool ci kenn mooy Pedri Frenkie de Jong wala boog Araujo pour la saison prochaine kon ñoom ay piliers lañ nag ci équipe am boobee bi nga xam ne moom lay séentukat ñu wane lu mucc ay Marca feelu ko mu nekkat Barça pour le moment inscrire ñu mooy que bindaguñ kookee di Hansi Flick ak staffam ca Barça li ko waral nag mooy situation financière difficile bi nga xam ne ñu ngi koy traversé et que joueurs yi nga xam ne ñoom lañ gën a xayma ginnaaw gi bañ defee saison bu mucc ayib sans surprise Jude Bellingham moo nekk ci kaw ñu xayma ko à 280 millions d'euros Haaland 255 millions Vinicius 241 millions que mën a ci lim ko ci mën Rodrigo Foden Alvarez Lamine Yamal la Norvégien Odegaard Wirtz kon ñoom ñëpp ña ngi ci liste ba li ko waral mooy que dañoo wane seen bopp ci saison 2023-2024 bi Fabrizio Romano feelu ko mu nekkat Bayern kat dañoo laaj xalaatu Pep Guardiola ci ñëw Vincent Kompany seen club boobee jàpp leen bu baax moom benn mooy le technicien espagnol bi li mu leen conseillé leen dong la mooy que kookee di Kompany nag vraiment benn coach bu talentueux am na xarañteef wala nag loolee nag bokk na ci candidat idéal yi loolee mooy tax Bayern kat tabb ko seen poste kon Pep Guardiola joué na ci rôle bu am solo mu conseil ancien clubam boobee. Inter de Milan jàpp leen noppi nañ recruter kooke di Adrien Rabiot ñoom lañ ko yàq fen dañuy bàyyi ba jour libre nag ñu dalal la et que sax ay joueurs yi xarañ lool dañuy xaar loolee mooy que contrat am jeex nag ca Juventus ñu mën ko recruter waaye kooke di Thiago Motta bi mooy coach su bees wala boog mi ngi ci yoonu doon coach su bees ca Juventus yéene mooy mu garder français boobee waaye xibaar boobee des na ko toppandi kii nga xam mooy Cheikh Ndour bi am 19 ans la am Cheikh Ndour jàpp leen bu baax nag c'est un moom am na ay origine sénégalaise jàpp leen son père est sénégalais et que sa mère est italienne comme ni nga ko fasalee moom nag mi ngi fii ci réew mi di amal ay vacances am voilà imposant physiquement 1m90 milieu parisien boobee remporté na UEFA Youth League ak Benfica comme ni nga ko fasalee laata mu utile ci Paris et que nag double urgence comme ni ko xeetu xibaar yi bëri waxee mooy fédération bi nag ñu créé benn équipe U23 bu ko defee ñu mën a intégré ca ba muy teel. yéen ci ndaw yi rawatina yéen ci bi nationaux yi ek kookee di Kyle Walker ci Sadio Mané mu seedal ko mu ne Sadio Mané nag ku naqare jowante woon rawatina moom jàpp leen bu baax nag mouvement yi nga xam ne daan na ko def nag voilà moom donc moo ko mën kon kenn du nancoo bi jàpp leen bu baax nag rawatina ba mu nekkee foofee ci Southampton kon voilà moom xamante nañ bu baax a baax président bu Fenerbahçe nag li mu bëgg mooy mu recruter Sadio Mané ndax première saison ci Al Nassr bu ñu soxandikoo ci këru xibaar yi foofee ca Turquie nag Sadio Mané dugal na 19 buts amal 11 passes décisives kon jàpp leen nag moom loolee kat mooy yéeneem ci kaw nag ñu fal ko. ñu wéyale xibaar yi kii nga xam ne mooy Assane Diao bi am aussi am na possibilité de jouer pour le Sénégal duñ tay di wax ci moom mi ngi ci yoonu la quitté Betis Séville ci été bi jeune ailier hispano-sénégalais bi 18 ans la am voilà nag il est suivi de très près par AC Milan comme ni nga ko fasale ndax ñoom dañoo bëgg a dooleel seen attaque boobee ginnaaw gi Demba Giroud. ñu wéyale xibaar yi Baye Assane Diao wax ci ki ngeen mooy Boulaye clubam boobee kat di Salernitana nee nañ amal nañ déggoo total ak Lazio bi xam ne dañoo bëgg attaquant sénégalais boobee Lazio nee nañ kat fay nañ 10 millions d'euros ak i mbaquus waaye nag jour bi nga xam ne moom mooy la concerné di Boulaye li ñu fësal mooy que yëgul tinoon moom sax nee na pare na bu fekkee sax dafay toog ba contrat am jeex bu kii fa définitivement utali foofee ci Angleterre na bëgg-bëggam boobee nee na club bi da ko yàqal ndax kat Wolverhampton ñëwoon na club bi gàntal leen comme ni nga wax mooy que voilà pour gi wundeegul kon xibaar boobee aussi des na ko toppandi et que nag kii mooy Lamine Camara ñu bëri ñu ngi inquiété wu ci moom waaye li ñu ko mën a waxal kat joŋante bi am doon nañ ko amal face au Vert jàpp leen moom kat moom mooy jour bi moo ëppale ay pass ci joŋante boobee naam voilà nag Metz comme ni nga ko gisee mooy que voilà une équipe vraiment faible quoi qu'on dise mais y a et deux des individualités mën nañ ci boole Lamine Camara kon équipe boobee nag ñoo amul doole waaye Lamine Camara talent dara du ko dindi ek nag face au Congolais dina jafe lool kii mooy Lamine Camara doxal ndax voilà nag ça sera juste ndax gaynde ñu ngi ci wàccaay yi ak stratégie bu Aliou Cissé kon buñ moylu voilà nag jënd génn ci trio magique boobee bém li moo nekk fi ci noonee voilà ñu bëri proposé waat beneen milieu comme ni nga koy waxee mooy que la dernière mot revient à Cissé c'est juste pour entrer voilà nag ci match bi dafa am solo lool ndax ndam moo ñu war kon ci milieu bi on espère voir Gana Gueye Pape Matar Sarr wala boog kookee di Pape Gueye kon gaa ñëwal fa xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.